Sering tua. Tunggu deh, dok. Bicam para mam cara kayu tinggi aja. Bicam para mam cara lain ini. Cheikhul Khadim gën ni sans sedu sedu mënul wessu galas ci di de way amou fi mas Touba Daru Salam Touba Daru Salam ku bëgg rom ta da sa fas sa fas te bañe jaar fu am ta xass ne bëggu lolu la la xass yeppal lu jittew jaxass ku bëgg raw ta nak sa fa sa fa te bañe jaar fu am ta xass ne bëggu lolu la la xass ay way yeppal lu jittew jaxass yeppal lu jittew kay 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 thank you.
daïre te fans libna bu kenn manul xiyas fo dem nya ngay conférence mamba di deb ku bëkk ray ay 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 yo talibé yanga kasmas bi le courant fippel mas magal amul aje ki as ku xassade meli patas ay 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 yo Touba Karsala Touba Karsala ku bëgg rampan sa fas sa fa kembañe jar fu am da xëss dem bëgg loolu na la xass yéppal na ci teew jaxas yéppal lu ci teew jaxas yéppal lu ci teew jaxas yéppal lu ci teew jaxas come on yéppal lu ci teew jaxas yéppal lu ci teew jaxas